asalaamaaleykum mbokki Sénégal ginnaaw bi musoo seytaane san suñu borom di jullit Seydou Wujjo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare kilifa diine yi kilifa aada yi ak ñi nga xam ne ñuy nekk ci fukki diiwaan ak ñeent ci biir réew mi ñuy tàmbalee nag di dellu di jaale askan wi tiis yi nga xam ne dal na seen kaw ndax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké xalifa général des Mourides dëddu na waaye bàyyi na fi jëf joo xamee ne jëf ju am solo la yàlla yokk leeram taas ci barkeem barkeel ginnaawam li ko waroon def na ko waaye ki fi nekk wuutu ko mu di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou am nañ yaakaar ci moom ndax won nañu ni taalibe war a mel won nañu nu ñu war a nekkee ñu koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool te wér li mébét jëmale ko ci taalibe yi ak mbooleem jullit yi yàlla mottali loolu kon bokk ñu xam ne àdduna noonu rek la ndax yàlla noonu la bindee jamono waaye bu loolu weesoo it nañ dem ba Casamance jaale fa ña nga xam ñoo nekk boo fa bayet nga xam ne ñañ fa faat loolu def naa ne nekkul lu gën yàlla ak dogalam waaye jaam ñi war nañu mën a dimbalante bëggante yërëmante jàppalante ñu koy jaale njiitum réew mi son excellence monsieur Macky Sall ndax ki ko jiitu mu di Abdoulaye Wade defoon na ci ay jéego moom it mi ngi ci lim ci yaakaar yàlla bu yàlla tas yaakaar kon bokk nañ jàpp ci Casamance bu baax a baax ndax di dëkk boo xam ne dëkk bu am solo la ci biir réew mi kon bokk mbokk ñu leen di jaale bu baax a baax sunu mbokk yooyu nga xam ne loru nañu ci foofu nga xam ne moo di bu fa bayet waaye may jaale kenn koo xam ne sunu mbokk la ku baaxoon di seetaan li nga xam moo di jataayu taalif mu di soxna Anta Ñang rakam ji nga xam moo di Fat Ñang wàcc liggéey ca Thiès ñuy jaare monsieur Baydi Sey maire commune Ndiamé Limamoulaye ak waa Thiès yëpp ak waa Guédiawaye ci kooku nga xam ne làqu na mu di soxna Fat Ñang yàlla na ko yàlla yërëm bu loolu weesoo nag ñu dugg ci at moo xam ne atum tubaab la waaye nag ci lañ nekk mu di atum ñaari junni ak fukk ak juróom-ñett mu di 2018 lépp saawaan baawaan nekk xewal ci biir réew mi DTV kilifa yi nga xam ne ñoo ko ngànk jafe-jafe bu ñu am mu yëm ci 2017 waaye 2018 ak nekk ci kanam yàlla na yàlla dolli xewal yi bu baax a baax tey nag ñu dalal koo xam ne ndaanaan la ndaw la waaye loxo xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag mu di kan ñu xool li nga xam ne moo di jaar-jaaram doo nga ñëw ci waxtaan wi. mu ngi juddoo ci diwaanu Louga Mouhamed Rassoul Dia ndawam gi yépp daanaka ca Géejawaay ci diwaanu Ndakaaru la ko daal di defee ci ndawam googee sax nekk na ku jàng alxuraan lool te ba mu ca noppee daal dina def njàngum tubaab mu jural ko mu am befemam ci l'école bii di Thierno Souleymane Baal bu Géejawaay laata mu fay jóge daal di yokk am njàngam ca lycée Seydina Limamou Laye bu Géejawaay jaare fa am bac L boobee lycée sax bokkoon na ci ay club yu bari lu ci mel ni anglais foofee sax la daal di amee bac daal di dem ci daara ju kawe ji di Gaston Berger bu Saint-Louis moom Mouhamed Rassoul Dia nekk na ku bëgg lool li ñuy wax poésie français beeg anglais bi nag boo ko jox mu jël Mouhamed Rassoul Dia nekk na koo xamante ne ni bëgg na lool gëstu ki muy roy mën nañoo jàpp ne Cheikh Anta Diop la Mouhamed Rassoul Dia ci gëstoom yooyu nekk na ku bëgg poésie ndaxte mu ngi ci bind yoo xamante ne ni ci kàllaama Kocc Barma lañ koy firee. waaw mbokk yi dafa naa ne lii am na solo ndaw la waaye jaar-jaaram rafet na waaw ñu bàyyi la nga nuyoo Mouhamed Rassoul Dia ak askan wi nga xam ñu ngi lay sant ci jotaay taalif fii ci DTV. asalaamaaleykum waa Sénégal waaw maa ngi lay nuyu yow Abdoulaye Mouroune di la ziar di am contentement bu baax ci émission bi ci invitation bi nga ma defal. jërëjëf bàyyi ko fan. maa ngi bàyyi ko Kër Massar. Kër Massar waaw nuyu mbokk Kër Massar. waaw waa Kër Massar maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di am contentement bu baax ci moom. waaw gis nañu sa jaar-jaar yow yaa ngi gane àdduna fi nga xam ne moo di Louga miin nga Louga. Louga waaw miin naa ko bu yamamaay rek. ndax ba ma fa nekkee boobu maa ngi nekk tout tànk yaakaar naa maa ngi am benn at. waaye ginnaaw loolu la samay waajur nag ñëw Dakar. waaw ci yaakaar naa ne fii laa plus précisément Guédiawaye fii laa passé sama enfance yëpp. daaw fa dem léeg-léeg seet sa ñoom maam léeg-léeg moom de temps en temps dinaa fay dem vacances di seeti sama maam ak mbokk yi daal di leen ziar bu baax. maa ngi leen di nuyu au passage tamit. waaw sa tout tànk nga defee ko fi nga xam ne moo di Guédiawaye. waaw Guédiawaye loo fa gën a dund. waaw Guédiawaye nekk na foo xamante ni sama avance bi yëpp fa laa ko passé boo xoolee fa laa jàngee école élémentaire ba secondaire ci établissement bi ñuy wax Thierno Souleymane Baal mu si woon loolu Guédiawaye nekk première école privée au passage muy nuyu ñi fay jàngalee ñëpp di nuyu monsieur Ndong di ko ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu fekkee suñu njëriñ ndax def na ci ñun lu am solo trop di nuyu tamit waa GSS Baal yëpp yi nga xamante ni bokk nañ groupe WhatsApp ak yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant. waaw foofu day école boobu El Hadji Thierno Souleymane Baal mu nekk koo xamante ci alpulaar kilifa la. waaw du jàng ci l'école boobu ñu tuddee la kooku wax la mooy kat loolu def na am lu muy def ci nit ki. waaw vraiment loolu du def lu dul yokku la jom gën la motiver te foo tegoon sa tànk benn nga daal ko fay jéem a boo fa tegoon benn di nga ko teg fukk gën a yokk sa jom ngir mu daal lay mën a jëriñ ci sa àddina daal. ginnaaw loolu dugg nga lycée Limamou Laye.
waaw ginnaaw loolu ci laa demee lycée Seydina Limamou Laye fi laa defee samay cycle lycée de la seconde jusqu'à la terminale fa laa amee sama bac. waaw doon suivre série bi ñuy wax série L waaw. nekkoon école boo xam ne. école boo xamee ne ay ndaanaan génn fa. waaye léeg-léeg li mu xaw a yëngu nag mbaa bokkoon ci ndongo yi nga xam ne la ñu yëngal foofu. musuma ci bokk wax grève ak ñoom vraiment waaye musuma ci bokkoon naa ci structure yu mel ni club anglais. bokk gouvernement scolaire benn at genre yooyu. mais nag affaire de yëngu-yëngu yi moom musuma ci bokk nag. wax nga anglais ba looloo waral xanaa sa taalif njëkk nga def ko ci li nga xam ne moo di làkk tubaab. ak boo nee tubaab ne nga anglais. waaw daan naa yëngu ci bind dama amoon habitude di bind su ma daan toog di wéet damay bind. sama habitude la daal mais ma ëppoon di ko def ci langue anglais waaw mais bi ma demee ba xoolaat def ay gëstu gën a yeewu ci laa xam ni nos langues nationales donc sont mises à l'écart yaa ngi dégg kenn joxu leen seen gëdd ku ci mel ni Cheikh Anta Diop yaa ngi dégg mi ngi wax ni aucun pays ne peut se développer sur la base d'une langue étrangère. maanaam mennum réew mënul jëm ca kanam su fekkee suqaliwul ay làkku réewam. jëfandikoo ko doole leen. waaw loolu nekk tamit lu am solo. parce que soo xoolee ki ci mel ni Emmanuel Kant mi ngi ci ab mbindam. mi ngi naan essai sur les maladies de la tête observation sur le sentiment. du beau et du sublime. mi ngi naan la nature n'a doté le nègre d'Afrique. d'aucun sentiment. qui ne s'élève au-dessus de la niaiserie. mu ne les noirs sont si bavards. qu'il faut les séparer et les disperser à coups de bâton. ku ci mel waaw loolu waxin ci ay mbindam la ko wax. ku ci mel ni Montesquieu mi ngi wax on ne pourrait se mettre dans l'idée que Dieu qui est un être sage ait mis une âme surtout une bonne âme dans un corps tout noir. léegi loolu mu nekk xas. bu ñuy xas nit ku ñuul. seen gis-gis foofu la tolloon Victor Hugo. ku ci mel ni Montesquieu Emmanuel Kant ñooñu ñëpp. seen i bind. te ñun tey ñu ngi leen di nawloo xas nañ ci nit ku ñuul. daal di xotti wormaam. kon gëstu am na solo ngir xam ku nekk la mu wax laata nga koy naw. te ci biir loolu am na lu ñu war a xam. mooy tey c'est le système éducatif français qui est enseigné au Sénégal. maanaam njàngalin wi. mooy la ñu roy ci tubaab yi. moom la ñuy roy ci tubaab bi te ñi nga xamante ne dañ ñoo xas joxuñu suñu worma ñooñu la ñuy jàngal ndaw réew mi te. école élémentaire ba lycée ñooñu ngay jàng. seen maam yi tampoon ak Alboury Seynabou wala ñu tampoo ki nga xam moo di Lat Dior Diop. wala ñu yóbboon sëñ bi géej gi des ñoon jar wagoon nañ ñu ñuul. waaw dëgg la kon ku ci mel ni Cheikh Anta Diop nag mission moo doon yee nit ñi xamal leen seen bopp ñu gën a fonk seen bopp surtout ndaw ñi pour mën a xam ban jaarwaay la ñuy jaar ngir mën a jariñu daal di jariñ tamit seen réew. waaw léegi nag pour loolu ñu daal ci mën a àgg il faut que ñu daal di insérer suñu langue nationale yi. dans le programme scolaire gën a ku ci mel ni Thomas Sankara Patrice Lumumba ak sunu mag ñi baax ñi fi nekk dooleel diine gi. ñu daal leen di boole ci ñàngub école bi. daal koy def un système sénégalais comme problème système la ñu am. loolu moo waral toujours jeunes yi idéologie tubaab rek la ñuy am. léegi nag pour nag ñu fonk suñu réew. gën ko dooleel il faut que ñu ñuy jàngal ñun suñu mag ñooñu ngir buñ leen xamee. buñ demee ba màgg dinañ mën a jaar yoon biñ jaaroon ngir mën a suqali suñu réew. loolu am na solo yaakaar naa ne ndaw ñi ñu ngi lay dégg waaye sa taalif njëkk anglais laal nga ko ci ndax doo nuyu sañ mbokk yi nga xam yéen a bokkoon. nekk daa ngeen dem tam ambassade bi États-Unis. waaw membre laa fa woon ci ambassade bi. waaw nekkoon naa fa membre. ba ci benn période waaye toog naa ay diir nag déw ma fa ndax yite yeeg yooyu noonu. dëgg la kon boog nuyu leen ci anglais. waaw bon I just say to all members of Limamou Laye High School it has been a great pleasure and honor to be part of the English club of Limamou Laye High School and I just tell the current members to work harder and harder so as to make the English club move further. Thank you very much. lu de anglais yi de moom kii na de daa yi naan saf na sàpp de. gis nga de waaw ginnaaw bu loolu weesoo. dem nga fi nga xam ne moo di université ba nekk ca Ndar. waaw. waaw ba ma demee Ndar bon def naa fa ab diir ginnaaw bi ma amee sama bac ci laa ñibbisee ñëw Dakar àggali fi sama jàng te ci en même temps maa ngi yëngu ci wàllum business ak yooyu. waaye moo foofu rek dafa mel ni yaa ngi ci formation. waaw maa ngi ci formation waaw. waaw maa ngi suivre marketing communication. waaw làkkum réew mi foog nga ko wax nga ko. waaye lu dugal dëgg-dëgg nag ci mbindum wolof. waaw mbindum wolof mooy comme ni ma la ko waxee sànq rek comme ni ko Cheikh Anta di waxee yaa ngi dégg réew mënta jëm kanam mukk fi ak dooleelul ay làkku boppam. waaw donc ñun ndaw ñi dañu am habitude toujours bu ñuy bind dañuy bind ci français wala ci anglais. am na solo trop mais dañu war a xam ne langue étrangère bu ñu koy jàng ouverture rek lañ ci war a soxla comme ni nga koy wax enracinement après ouverture bis boo yàlla dogalee nga daal di am sa enracinement ba pare da nga war a jéem a ubbeeku ngir mën a jokkalante ak. ñi nekk dans le monde extérieur. léegi loolu rek ci bind yi ñuy bind objectif bi loolu rek la war a doon. tey jii boo demee chinois yi
seen langue la ñuy dooleel. yaa ngi dégg mais ñun Sénégal lan moo tax waruñu am fulla ju doy ni jël suñuy langue dooleel ko ci kanamu nit ñu weex ñi. ngir ñu xam ne ñun fonk nañ li ñu am te bëgg nañ ko. mais bu fekkee toujours suñu bind yëpp ci français lañ koy def wala ci anglais ñun nëxasal suñu langue nationale yi kon su boobaa suñu langue yi du am doole. tubaab bi duñ ko reconnaître. donc ñun ñoo ko war a dooleel reconnaître ko di ci bind lépp lu ñuy bind ñu bind ko ci suñu langue nationale. loolu boog liggéey la laaj. waaye njariñu liggéey. waaw njariñu liggéey defal liggéey sa yitte ngir ñu bañ laa xañ sa mbégte ndax ku bëgg a daw ñàq da ngay ñemee tuur sa ñàq koo gis muy tàllal loxo jàppal ne dafa ñàq pexe ndax ku yàlla jox pexe doo tàllal loxo ku bañ ñu gis la xas la fasal jom te bañ sa maas raw la liggéey dina tax nga faj say soxla ba ku la gis di la diis ay soxla yaakaar ne jeexaloo dara ndax saa yoo fayekoo yaa ngi mënal nit ñi dara liggéey dina tax nga sori jëf ju ñaaw ngir mën a jariñu ci lu gaaw liggéey dina tax nga fàtte sa naqar dina defal sa xel seral sa xol ba dootoo xalaat lu lay jural naqar liggéey bu rafet dina barkeel alal jëriñ boroom waaye su ñaawee saltel alal yàqal boroom kon fàgg lu lew war na ku bëgg ngërëmal sunu boroom ndax alal ju lewul jigul boroom ndax alal ju lewul jigul boroom ah njariñu liggéey fii de yàlla li wax ci alxuraan bismillahi rahmaani rahim la xalaqal insaana fi kabadin sàkkuñu ci ngir nooflaay waaye coono te it sunu maam am na lu mu defoon tax ñu wàcce ñu ci kaw suuf kon boog war nañoo waajal delluwaat àdduna nag bu doxee laala Ablaye Seck daan wax bu jamonoy tey ndax naan réew du dox waa réew ma ñoo koy doxal waaye su ngeen bëggee xam fu ñuy mujj na ngeen ñu topp waaw fu ñuy mujj nag ku fa bëgg a yegg rek xanaa da ngaa war a xam liggéey dëgg nag ngir xam njariñu liggéey waaw comme liggéey nekk na loo xamante ni c'est un facteur bu essentiel la yaa ngi dégg te ndaw yi bari war nañ ci bàyyi xel te xam ni lii jëmale réew kanam mooy liggéey rek du lenn lu dul liggéey kon tëdd nelaw mayul nit ki dara waaw moo tax nag ñu ne defal liggéey sa yitte ngir ñu bañ laa xañ sa mbégte waaw ndax ku bëgg a daw ñàq da ngay ñemee tuur sa ñàq nangoo tuur sa ñàq maanaam keru suba gi fu mu la bàyyi waroon nangu keru ngoon gi fekk la fa defe naa ne am jot gu bari gi bu ko ndaw dee def day jigul ndaw de jigul ndaw am jot gu bari moom jigul ndaw te ndaw bu fekkee da ngaa nekk ci sa kër yaa ngi dégg gis pa beeg mère bi di daw nga nekk fa nag amaloo leen benn njëriñ bu yàggee loolooy jur jéppi te ku bañ ñu jéppi la moom da ngaa war a fas jom jug dox ci li lay amal njëriñ entraînement de baax na waaye nag liggéey ba noppi doog entraînement de moo gën a wër tëdd ci kër ga ñu lay jox ci ceeb bi nga ciy xew lu baax tey wax ne maa ngi ci entraînement bi wala loolu moom wax dëgg fa yàlla nit ku am dignité ci sa bopp waaw war ngaa jommale yéen nii daal waaw ñu dem ci taalif yi defal liggéey sa yitte yitte mooy lan maanaam yitte mooy li nga xamante ni moom moo war a xiirtal nit ki ci mu jug dox ci li koy jëriñ waaw mel ni objectif daal objectif def ko sa yitte maanaam def ko sa wareef yaa ngi dégg moo waral nit ñëw ñu ne diw dafa ñàkk ay yitte waaw ñàkk yitte mooy koo xam ne daal yëgul kenn yëgul kenn waaw amul benn respect amul maanaam joxul kenn gëddaam daal moom boppam rek amul yitte ci nit ñi boppam rek te dañ ne nit nitay garabam mooy arab naan am islam am insaan ak nite waaw nit war naa nite de waaw war naa nite bu baax koo gis jox ko wàccuwaayam waa nga dellu ne ngir ñu bañ laa xañ sa mbégte waaw ngir ñu bañ laa xañ sa mbégte ku bëgg a bég nu muy def waaw ku bëgg a bég moom waaw bég moom nekkul da ngay tëb rek bég daa am lu koy waral dafa am jaaruwaay waaw léegi pour nga mën a bég nag da ngay jaar ci la mën a dimbali ba nga xëy mën a bég bale ne nux ne wër voilà ndax ku bëgg a daw ñàkk da ngay ñeme tuur sa ñàkk nga dellu na koo gis muy tàllal loxo jàppal ne dafa ñàkk pexe ndaw lu yàlla jox pexe doo tàllal loxo waaw ma ne koo gis muy tàllal loxo jàppal ne dafa ñàkk pexe ndax ku yàlla jox pexe doo tàllal loxo waaw maanaam ñi ngay léegi da ngay dajal aw mag bu lay kar ci mbedd bi di la tàllal loxo seeram daw loolu mu leer na ni mag mi daa ñàkk taxaw kon ñàkk pexe waral tax muy tàllal loxo mais ku yàlla jox pexe nag ba nga am ci loo mën a jàpp doo tàllal nekk ci mbedd bi di tàllal loxo kii laaj daal ñàkk pexe moo tax waaw ñàkk pexe tax mais bu amoon pexe dana def ni ay moromum liggéey waaye léeg-léeg moom ñoom dañu bañ tàng raaxalul léegi gis ab jeeg bu xaw a dëgër wala xale boo xamee ne léeg mu jege la ne la damaa bëgg a paas dem fii ak fee léeg-léeg mu nekk dëgg waaye dañoo dem ba mujj ñi raaxaloo ci loolu far yàq mbir ya waaw loolu moom am na mënul ñàkk foo gis mu am ñuy def lu baax rek am na tamit ñuy def lu safaanoo waaye daal liñ ci mën a xam mooy li am solo daal mooy nit ki boo tollee sa ndaw war ngaa ñafe ngir am ci loo jàpp ba boo demee ba nekk mag
au moins sax di nga am passion wala li nga am loo yore sa njaboot ba ëllëg ñoom tamit dinañ mën a am ci luñ jàpp ba mën laa yor. xanaa ma waral ma ngi naan ku mbaanik sag ndaw kàcc sag mag. waaw loolu moom am na. waaw loolu waxu wolof bu xóot la. waaye nga delluwaat ba ci biir nga ne ku bañ ñu gis la xas la. fasal jom te bañ. semence raw la. waaw gis la xas la. waaw comme ni ma ko waxee sànq rek ku bañ ñu gis la xas la da ngay fas jom rek te bañ semence raw la. ndax bu fekkee da ngaa ne ci kër amaloo nit ñi njëriñ yow nit ñi di den di indi rek. yow nga toog fi nga toog di consommer. waaw loolu bu yàggee nit ñi dañ lay jéppi moo tax ñu ne ku bañ ñu gis di la xas maanaam ci anam yoo xamante ni jaaduwul. kon da ngay jug fas jom te bañ semence raw la. nga ne ku bëgg ba ku la gis. ba ku la gis di la diis ay soxla. waaw liggéey dina tax nga faj say soxla ba ku la gis di la diis ay soxla. bu ñu lay diis ay soxla daa fekk am yaakaar ci yow de. waaw tey ji bu fekkee yaa ngi liggéey. comme li ñuy wax rek sa salaire moom moomatoo ko boo ko fayee koo rek da nga koy def ay pàcc. waaw bii pour nangam bii pour maire bi bii pour nangam waaw. bii ndox mi bii courant bi lii sama nijaay. waaw lii sama yumpaañ. noonu da la ñuy dundee. loolu la ndax. ñi lay yar ba nga màgg noonu lañ doon dundee. dëgg la kon boo amee jom te commencé tàmbalee tekki ñi amoon ndax liir bi. bu fekkee jox nañ ko tur ku ñaante naan yàlla na màgg ba tekki. am njariñ. am njariñ. bu amee njariñ rek jariñ ñëpp. jariñ ñëpp te Babacar Mbaye Ndaak dama faral di wax ne ku la tàqaleeg say mbokk yóbbu la ci ay mbokkam ñu jariñoo la. dëgg la kon ponkal mi taxawaal boo ko fàttee mu tas sa kër bu amoon njariñ ay mbokkam téye ko ba du ñëw ci yow. dëgg la waaw ñu daal di wéy ba tey ci baati wolof yi fii wax nga ñaq mooy lan. maanaam ñaq mooy nit ki su nekkee ci ab mbir sonn ca loolu. lay fendi cab yaramam loolu la ñuy woowee ñaq. moom la tubaab di woowee. sueur. sueur. waaw. ko daal ñaq daal. waaw bu yàggee boo ci jàppee bu yàggee nga tedd. waaw incha allah. waaw am na ñu nangul ñaq de. waaw ku nanguwul ñaq moom. yow yaa koy teg sa bopp rek. léeg-léeg lal bu neex de tëdd bi neex lool waay. waaw tëdd rek sàngu neex lool ci sedd bi. dëgg la faaw nga bàyyi fa tëdd ba jóg ñaq de. jóg wuti ko. ndax boo tëddee ñu yee la ne la papa damaa bëgg a ndékki. waaw soxna si damaa bëgg a dem ca jaba. waaw kii ne sama kay kii na bu yàggee de def naa di ko jóg ñaq de. doy na waar de. waaw kon boog na gaa yi nangoo ñaq. am na beneen baat boo wax muy maas. waaw maas mooy say morom rek. maanaam say àndandoo. wala comme tubaab nu mu koy waxee compagnon. waaw léegi boo gisee ñu ne fasal jom te bañ sa maas raw la. mooy tey jii nit ki dina nekk ci kër rek comme dama ciy delluwaat ndax lépp ci kër la. bu fekkente ni meloo ni nga war a mel. sa yaay bu génnee ci mbedd mi. gis ñeneen ñoo xamante ni ñoom am nañ jom ci seen bopp. fulla ak fayda. di jëriñ seen i wayjur. yow defoo li ni mel su boobaa dañ lay wax rek mooy fasal jom te bañ sa maas raw la. maas moom mooy compagnon. mooy compagnon ñi nga maaseel jamono nga xam ne yéenay war a màggandoo tekkeendoo. wala ñu tekk bala fa. waaw nga des ginnaaw. waaw wax nga fi baatub jëf. waaw liggéey. dina tax nga sori jëf ju ñaaw. waaw liggéey dina tax nga sori jëf ju ñaaw. comme tubaab bi ni nga koy waxee. liggéey da lay soril ay maanaam vice. ni nga koy waxee maanaam mooy ay défaut ak ay gàkk-gàkk. waaw loolu nag da lay dimbali. liggéey boobu ngay liggéey ba lépp loo xamante ni sa yoon nekku ci. di nga ko sori. da concentré wu ci li nga xamante ni moom moo la yitteel muy liggéey bi. kon jëf mën nañ ko mandargaale ak li tubaab di wax acte. waaw. moom mooy acte. waaw am na fii nga waxaat ne liggéey dina tax nga fàtte sa naqar. dina dëfal sa xel seral sa xol waa baatub dëfal ak seral. waaw maanaam baatub dëfal mooy apaiser ci tubaab. voilà mooy tey jii nit ki bu fekkente ni nekk na ci ay jafe-jafe. wala mu nekk ci ay loxumboot comme ni nga koy waxee. voilà ba dem ci bërëbu liggéeykaayam. waaw mais liggéey bi muy liggéey dina ko dimbali. ba dara du nekk ci xelam. lu dul liggéey ba rek. waaw moo tax lépp luy naqar rek ak lépp luy ay. lu ñaaw dana ko fàtte daal. baatub seral mooy daal seddal. waaw xorom comme ni léeg-léeg sax ñu ne seral mag ñi léeg-léeg ñu ne xaaral ma dem serlu ji. ci ker ga waaw serlu ji mooy maanaam féex dem ci péex ma. jamono tàngaay wala nga woor ba ngoon jot. amoo li ñuy wax galaas. waaw nga bëgg wax dëgg am ndox mu sedd. waaw nga ne jëlal ndox mi. nga seral ko seral ko. loolu la waaw am na foo demee bay bëgg a jeexal. nga ne kon. fàggu lu leew. war na ku bëgg a ngërëmal sunu borom. waaw fàggu mooy lan. fàggu maanaam mooy wut. tey jii bu ma nee kon fàggu lu leew war na ku bëgg ngërëmal sunu borom. ndax alal ju lewul jigul borom. kon fàggu mën nañu wax ne mooy prévoir. waaw. mën naa ni waaw mooy prévoir. mooy maanaam wut. tey jii li ngay fàggu li ngay wut. dafa war a nekk loo xamante ne lu leew lay doon. ngir bu ëllëgee loo ci jëf rek bu daal di barkeel daal. ngir nga am ngërëm daal lu jóge ci borom bi. faaw nga sax ci ndigal moytu ay tere. waaw tuur sa ñaq. maanaam liggéey bu sell. lu ca rot rek nga mën koo jariñoo am ngërëmul borom bi. kon boo gaa ñi nga xam ne ñu ngi liggéey kenn ku nekk
soo bëggee sa alal ñoŋ la nga xam ne yaa ngi koy sàkku mu yaatu lool da ca tàbbal loo xam ne lu gën la lu leew la nit nag mënul dund ba faatu te xëy na boog du def naka su dul noonu waaye daal góorgóorlu bàyyi xel burlaawu ak li nga xam ne lu koy xéewale nga xewlu ci te bañ cee boole lu ci bokkul bi ngay jeexal nga ne ndax alal julewul jigul borom daa mel ni léeg-léeg nit day jël dara du ko fekke de dëgg la ndax alal julewul jigul borom mooy comme léeg-léeg ñu ne kóllëre ko fekk daaw ba ren mu jigle dañ la koo jiin comme loolu day tekki ne rek comme maanaam ci buñ ko jëlee ci côté fàggulu léwul bu fekkee da ngaa jël loo xamante ni léwu la nga koy dundee yaa ngi dee dina la leer yar ci sa xel ni maanaam doo ko jëriñoo dina feeñ ci yow dina feeñ ci doxalin bi moo tax ñu naan daal dañ moytu riba daal riba dama baaxul kon boog lii nga xam ne Mouhamadou Rassoul Dia wax na ko mu nekk njëriñu liggéey réew mi ngir mi dox faaw ñu taxaw am Pastef takku nangoo liggéey tabax réew mi ñi nga xam ne am nañ mébét ngir mu jëm ca kanam kenn ku nekk jàppal leen fu waay féete lu waay mën a def ci loo xamee lu sell te lu leew ngir nga bañ na nga maaseel ñu raw la bu fekkee it yàlla dénk na loo xam ne ñeneen yoruñu ko nga mën leen jàppale kon boog njariñu liggéey ku liggéey ku ne war ngaa jëriñ waaye kuy liggéey boo ca jëriñul xoolal na ngay liggéeyee lu waral jëriñu woo ca waaye réew mu sooxe xanaa bu gaa ñi liggéeyul day moom réew mi day sooxe moom waaw nguur bu deful waree fam dootul am gëdd ci askanam te ndaw loo gis ñaan na yàlla jëm kanam looloo waral ndaw loo gis bëgg a tukki ci bépp anam bëgg a tekki tax koo ci gis jël na yoonu libi ndax ëllëg ku ci amul di nga jël yoonu wuti réew mu lëj jaxasoo doy waar waral ndaw loo gis nekkul ci waar ku leen gis naan dañoo ñàkk jom te fekk ñàkk pexe waral am jot waaye ndax ndaw war naa am jot waaye ndaw su amee jot ndax du tàbbi ci musiba yàgg dëkkee xaar ci dëkk bu bari tartar waral ndaw loo gis wuti fu mu jaar ndax xaar su yàggee waral xaddi nguur buy wax lum dul def wan ginnaaw askanam ndax topp bakkanam du jug ci lor ay ndawam koo ci gis mi ngi bari la ba mel ni dootul néewle ndax fàtte ni yàlla mayewul waaye daa able ku ci jaawale li nga moom ak li nit ñi moom di nga far dundee loo moomul te bis dina ñëw nga layoo ak sa boroom ba di nga bëgg a delloo loo moomul te bis dina ñëw nga layoo ak sa boroom ba di nga bëgg a delloo loo moomul loolu de moom foofa la de fa nga xam ne fa la ñuy mujj yàlla rafet waaw réew mu sooxe lan moo waral nga ne moo tax mu sooxe waaw réew mu sooxe maanaam mooy da ngay def benn étude comme que ci société bi lañ dëkk di xool di gis ñi dëkk bi bari na loolu ay rëq-rëq loolu nekk li nga xamante ne mooy sooxeel doxalin bi waaw te loolu li ko waral du lenn lu dul yaa ngi dégg ñàkk a jox ndaw yi fi nekk seen gëdd waaw te ndaw moom bu fekkee dafa nekk ci dëgg toujours te gisul maanaam amul benn considération ci dëkk bi mu nekk kenn jox ko gëddam su boobaa du def lenn lu dul jug wuti ji ko feneen waaw ndaw loolu ñu war a jox gëddaam nan la war a mel ngir mu yeeyoo jox ko gëddaam voilà ndaw boobu ni mu war a mel du lenn lu dul jaar fi mu war a jaar mooy d'abord sàkku xam-xam bu sàkkoo xam-xam ba noppi xam-xam boobu nag dafa nekk loo war a xam loo xamante ne da ko war a jëriñ ci ay doxalinam muy ëllëg comme sunu mag ñu bari tey jii nii maanaam jàng nañ am na fu ñu jaar ba yàlla may leen seeni lijaasa toll nañ foo xamante ni tey jii nii amuñu ci luñ jàpp su ma jëlee ci côté informel bi mooy ñi nga xamante ni doon nañ taaba di yéeg di wàcc dem ba gis ni tamit fii da nga fiy nekk lu yàgg waaye dara du sotti loolu nag mooy ci xirtal ñu bari ñuy jug di jël yoonu libi bi waaw tudd nga lu am solo yoonu libi waaw yoonu libi nga yaakaar ne loolu tubaab dox solution moo fi sës maanaam loolu la ko yéen ndaw ñu yaakaar waaw loolu daal nekk na xam nga nit ku nekk nag ak sa tolluwaay ñu bari xam nga tey mën naa taxaw ne tey du ma jël yoonu libi bi la voie clandestine du ma fa jaar dinaa jéem a aw ci yoon bu baax bi ngir mën a jariñu ëllëg waaye dafa fekk ne tey man su ma toogee naan du ma jël yoonu libi bi yaa ngi dégg du ma jaar ci yoon bu ñaaw bi dafa fekk ne xëy na je suis dans de bonnes conditions mais am na ñoo xamante ni tey boo demee Casamance di fa mujjee xew nit ñaa ngi gor garab yi ngir am lu ñu dundee jaay ko après am lu ñu dundee nee na Jakarta moo fa am ak gor garab kon ñooñu gersu wuñ leen kon bu yàggee tamit ñooñu dinañ toll foo xamante ni te bois dañuy tere ku ko dagg te dinañ toll foo xamante ni dootu dañuy sës rëkk léegi li leen di poussé à ce que tamit duñ mën a toogati ci réew mi parce que dañoo sonn léegi dañ naan naa jéem a jaar foo xamante ni ëllëg tey dina ma mën a dimbali ma mën a am lu ma fàggu waaw sànq wax nga ci taalif njëkk nga ne sag ndaw sag maas raw la waaw ndax fekkul ne boo duggee ci l'école war ngaa jàng
boo amee métier war nga caa mën a jàpp ba mën caa teerlu. ndax xale yooyu nekkul na ñoom it la ñu waroon def dañ ko deful moo waroon ñu nekk jafe-jafe yooyu. waaw comme ni ma ko waxee sànq rek maanaam xale yi tey jii dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni maanaam fàggu fi yaa ngi dégg yomb na yombul. am na ñu ciy gis seen bopp am na ñu ci dul gis seen bopp. mais sànq dama ne ku ne ak li la sa xel may ak sa bëgg-bëgg. léegi des fois nag jeunes yi di nga gis sax koo xam ni c'est un entrepreneur day entreprendre di liggéey. mais ci côté am xëy na doxul loolu. mu xalaat ne téemaa jaar ci yoonu libi bi rek xëy na dana baax. waaw yoonu libi. waaw am na ñoo xam ne da wax dëgg fa yàlla dañuy jaale seen i waajur. di leen massaw ci tiis soo xam dale leen. ndax léeg-léeg doom dëddu waajur ya topp ca ndax mititu xol. ak ñeewantal. yoonu libi ku bëgg a tukki. ndax doo ut sax li ñuy wax passeport. jéem a jël fafal naa wala nga jël woto bu baax wala saxaar. waaye soobu ci géej gi dem ci ndand foy gu yaatu goo xam ne désert la. ay say moroom jàpp jaam jaay jeex na. ndax boo xoolee ca la xewoon ci sunu jamono maam ñetti téeméeri at yuñ jàpp jaam yi fii ci Sénégal fu ci mel ni Gambie fu ci mel ni fi nga xam ne moo di Nigéria wala fu mel ni Ghana wala fu ci mel ni Guinée Conakry. jël leen gurgur leen ñi ñu yóbbu leen gore jaay leen mu toll ci ñetti téeméeri at waaw loolu bi mu demee ba jeex njàppum jaay di jeex njàppum njaam jaay jeex na waaye dafa mel ni am na li bi waaw am na ba tey ndax ñii loolu seen cër la gàddaay sam réew jaar putuxlu bañ jàpp la di la jaay waaw loolu de dara jaru ko mais xam nga problème bi li koy waral mooy xam nga tey am na ñoo xam ne ñi ngi continuer di dem mais taxul toujours affaire yi médiatiser nañ ko mooy loolu rek mooy waral li may wax sànq rek maanaam dañoo sës. waaw ku ci gis dañoo sa mbokk wala sa morom mu sànq mër gisatoo ko. waaw ndax warul tax ñu xaddi bàyyi loolu. waaw xam nga maa ngi koy wax sànq dama ne nit ki ku ne dafa am tolluwaayam. yaa ngi am na ñoo xam ne bu ñu décidé ne dañuy def dara. dara mënul leen koo teree def sës daal. am na ci ko doomu imaam boo xamante ni sax. daf cee dafa dem imaam mi ngi doon xutba di ci yéen ñi ak doon ñaar ak xutba yëgu ko. waaw loolu lu muy tekk mooy nit ki bu dëgmalee dara moom da koy def rek. waaw xale yi am seen ngëm. ana yaakaar yàlla. jaaxal ana doyloo yàlla. doy na waar léegi nag loolu moo war a tax nguur gi war leen a gersu war a gersu jeunesse bi jëm leen a jox seen àq ak seen yelleef. ngir ñu daal di mën ñoom ci seen bopp mën a toog seen réew gëm ko. mais xam nga tey boo demoon dëkk tubaab bi boo doon raxas plate sax dañ lay jox sa cër. léegi nag comme yow sa réew mënoo ko fee am da nga naan naa ko wuti faneen. waaye nag Mouhamadou Rassoul. waaw dafa mel ni nag li tàmbalee njàng bi dañ ko maye de li tàmbalee école primaire ca tout tànk ya. waaw ba ngay jaar ci collège dem ba lycée ba université. boo xoolee lañ lay laaj dadul bari. dafa mel ni nguur gi def na loolu kéemtalaay kàttamam de. waaw da nekkul ndaw ñi ñoom ñoo bëgg loo xamee ne dafa yées. li nga xam ne mooy seen tolluwaay. waaw xam nga lan mooy problème bi. man li may wax mooy comme système bi foog ñu changer ko. yaa ngi dégg te fexe. investisseurs yi ñëw fii nii ci dëkk bi. ñu yombalal leen investissement yaatal leen dalal leen. xam nga lu ko mooy lan la ñuy def. investissement immobilier. dañuy tabax seen kër rek comprendre nga di ko louer appartement bu fee di moyen nga am sa xaalis def sa poche. xam nga loolu du tasaaroo ci ndaw ñi. kon nag foog nguur gi di yombal investissement. yaa ngi dégg nit ñi ñuy mën di investir fii. teg ci tamit benn affaire am na. mooy secteur informel bi yaa ngi dégg ñi ko war a def ko. yaa ngi dégg ñi service public bi tamit yam ci seen. wax nga lu am solo dafa mel ni léegi li tax Sénégal am jafe-jafe mooy ku ne la nga jàngoon mokkal ko man ko da nga ko dafa yàlla ban li nga bàyyi ko. waaw dem ci keneen. yow Mouhamad yow sallallahu alayhi wa sallam. waaw yow da ngay jaay. maanaam di bàyyi dama doon def. waaw bureaucrate. waaw fekk sa système njaay. waaw su yàggee noonu kii chauffeur taxi la woon. man ma nekk caméraman jékki-jékki wàcc ko fa daal di dem nekk chauffeur taxi bu yàggee ndax mbiri du laxas. moo tax ñu ne réew mu sooxe. rëq-rëq yooyu noonu. mooy jural réew mi sooxe. mooy tax réew mi sooxe. loolu la. waaye léegi lan lañ war a mën a def nag ba sooxe googu nga xam ne am na ñuy génn ci. waaw man solution bi may proposé yaa ngi dégg li ma gis mooy toujours ñu dellu rek jox gëdd ndaw yi. ndaw ñi fexe ba investisseurs yi ñëw fii immigré yi bari dañuy bëgg investir. mais problème bi mooy les taxes sont chères. yaa ngi dégg gars yi duñu ci gis seen bopp moo waral dañuy dellu ndax lépp jox nañ ko multinationales yi. problème la te ñiy liggéey tamit ci dans les plus grandes usines tamit yaa ngi dégg recrutement bi da ngay waar ay journalier lay doon ak yooyu. te ci fii boo demee ci entreprise di def stage tamit. yaa ngi dégg stage bi ay weer lay dire rek ñu ne la arrêté la. waaye ñi nekk ci réew mi jóge fii dem bitim réew bu leen yàlla dénkee wërsëg. ñëw leen tabax fii ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ndaw ñi. nañ ci mën a gis seen bopp. kon ñu dem ci baatu wolof yi fii ne nga nguur bu deful wareefam dootul am gëdd ci askanam gëdd mooy lan. gëdd maanaam mooy cër bi considération autorité lay jox waaw. mooy moom ko am gëdd la. waaw nguur bu deful wareefam dootul am gëdd ci askanam. maanaam xam nga tey ñi ngi médiatiser affaire yi di ci wax lu ne ñi ngi koy def mais taxul jeunes yi fa ñu taxawoon rek dañ faa
gën a taxaw dëgër te jóge wuñ fi léegi bu fekkoon nag maanaam jaarale nañ fa ñu war a jaar. su boobaa lu ñu leen digalee dinañ def bu ñu leen teree dinañ bàyyi. moo nga dem ba mu yàgg ne. looloo waral ndaw loo gis. bëgg a tukki ci bépp anam ndax kuy tukki doo xool anam mooy lan. anam maanaam mooy ci bépp fànn. bépp fànn. waaw ñoom maanaam nit ki day toll foo xamante ni danaan man nu ma ko amee rek ak fu ma ko mënti amee baax na. du xool li tubaab di wax ci conditions yi maanaam. amul choix daal waaye nag jékki-jékki rek soobu ci géej gi nag des ca. waaw ndax loolu xalaat la. loolu de sa bopp nga koy def doo ko def kenn waaye nit ku ne daal daa am tolluwaay. nit ñi mën rek mooy wax ak nit ki mais après moom mooy xool ba xam day jàppam day bàyyi. la mu sànga wooy na bëgg a dem tax a dem mën a demay tax a dem. waaw bëgg a dem duñ bàyyi ba mën a dem doo ko dem. dana waar nit moo mel noonu. ñi ci loru ñuy masaw rek di dellu di waxaat di leen masaw di wax ndaw ñi. yaakaar leen yàlla te toog ci réew mi ndax ñi ñaa ngi fiy tedd ñu ngi fiy tekki waaw te gis naa xale yi. ñi nga xam ne dëkkuñu fi. dañuy daaj taabal am na fu may taali fi wax naan nga bàyyi ki ngay topp daaj sa taabal. jéem a taaba. nekk saaba. ndax ñoom waruñu daaj taabal teg jaay wala ñu def ni nga xam ne noonu la ko sunu mbokk yi defee. di tedd. taaba ba keroog yàlla di ubbi. waaw wala loolu ñu am coro lu nekk ci ko ñu rus ko. moo tax duñ ko nangoo def. waaw xëy na loolu ay jikkoy nit rek doomu aadama la. waaye daal li am solo mooy nit ki doo tëdd di nelaw rek bañ a def dara. jeunes yi koo ci gis am nañ fulla am na ci ñoo xam ne am nañ fulla am nañ jom ñi ngi jug di bay seen waar. mais xëy na la ñuy yëngu la ñuy xeeb wala yàqamti rek. moo leen di dugal ci yenn yi. yàqam na tax ñu xañ sa cër. waaw loolu la. nga dem ba mu yàgg nga ne fii ndax ëllëg. ku ci amul dina jël yoonu wuti. ëllëg mooy lan maanaam ëllëg mooy dans l' avenir. tey jii ñoom dañuy comme li ma wax rek mooy yàqamti bi dañu naan comme que yoon bi yemb na. naa ci sóobu rek. ndax ëllëg moom boo ko naree xaar day yàgg. ndax xamuñu lan la ñuy jural. donc dañu comme lu mu yàgg rek di nga wuti. waaye ku dund force muur de. waaw lu mu yàgg di nga wuti comme naa profito dès ce moment présent. daal di dem jaari uti. noonu ko gisee ñoom. waaw nga dem ba mu yàgg nga wax baatu musiba nga ne fii. ndax du tàbbi ci musiba. waaw ndax du tàbbi ci musiba. waaw foofu li muy teg mooy ndax waaye ndaw su amee jot ndax du tàbbi ci musiba. maanaam jot bi muy am. moo koy pousser toujours à ce que muy dugg ci loo xamante ni ëllëg tey dina ko jural. loraange musiba maanaam mooy loo xamante ni comme ni ñu ne musiba baabu kumba. yaa ngi dégg mooy loo xamante ni tey c'est pas à la portée de la personne. yaa ngi dégg lu yàq la. yaa ngi dégg lu amalul njëriñ nit ki la. waaw ci loolu la koy tàbbil nag jot googu. donc mooy li ma doon wax sànq ci liggéey bu fekkee am nga ci loo jàpp nag. dina loolu soril. lu bari moom yaa nga ne ci dëkk bu bari tartar mooy lan. waaw tartar mooy comme ni ma koy waxee day ñëwaat rek mooy ay rëq-rëq. ay jafe-jafe. ay métit. waaw. nga dem moom yaa nga ne ndax xaar su yàggee waral xaddi. waaw xaddi mooy lan. waaw xaddi boobu mooy wax day dellu si waat ndax ndaw ñi dañoo xaar ba sonn gisuñu xaddi nañ ne soobu nañ. waaw li ñuy xaar ndax rëyul. li ñuy xaar ndax kenn mën na ko. doy na war de. ndax tamit doomu aadama. bi ko yàlla sàkkee. bismillah rahmaan wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa rizquhaa. kenn ku nekk ci kaw suuf yàlla fàggandi ko na ko li nga xam ne moo di wërsëgam. ku fi yàgg rek nekk fi rek sellal góorgóorlu yàlla na la jox loo xam di nga ko teerloo. ndax ndaw ñu tamit nekkul ne dañuy teel a xaddi. ndax fukki at ak juróom-ñett jàpp fanweeri at. nekk fi millionnaire. wala nga am fi lu ñuy topp yombul de. diggante boobu nag faaw na nga def li nga xam ne. da ngaa war a mën a góorgóorlu nag. waaw xam nga loolu la ñuy wax fougue de jeunesse rek loolu sama mag ñi moom comme sunu papa yi jaar nañ ci. dañuy toog sax diñu ko waxtaan. di ci waxtaan naan ba mu ci tollee tamit nii laa meloon damaa yàqamti woon bëgg a am. di kër yi du dugg ci lu ne. loolu moom dañ ko comprendre ndaw ñi rek. te waxtaan ak ñoom nànk-nànk. ñu fexe xool ba nan la ñuy téyee ngir mën a bañ a sóobu ci lu ñaaw daal. ba ngay jeexal nga ne. te bis dina ñëw nga layoo ak sa borom. ba di nga bëgg a delloo loo moomul maanaam ku yàkkamti ba jël loo moomul. de boo liggéey moom day lay ak boromam de. waaw ku ci jaawale li nga moom ak li nit ñi moom. di nga far dundee loo moom. loolu am na solo de maanaam daa am ñoo xam dañuy jaawale li ñu moom ak li nit ñi moom de. waaw loolu la liñ la dénk. ne la dama laa dénk. waaw nga defaral ma. waaw nga jël ko def ko sa alal. mooy jaawale li nit ñi moom ak li nga moom. baax sa alal ñi me sa der. loolu la de Sénégal de looloo fi bëri. gaa ñi de yenn saa yi boo leen dékkee dañuy yaakaar ne ñoom moom. dëgg la. tàmbalee sàkk tàmbalee xàppati xaw ca. jox ko leen neex wala. doy na waar de kon daal defe naa ne li nga xam ne Mouhamadou Rassoul Dia wax na ko. mu di réew mu sooxee ña ko seq ñooy tax mu sooxee. kilifa yi gàcce ngalaama ñu ngi def seen kemtalaayu kàttan ngir réew mi jëm ca kanam yàlla ni yàlla gën a dooleel. ba li nga xam ne ñu ngi koy sàkku jëmale ko ci réew mi yàlla may leen ko. waaye ñi nga xam ne ñoo di askan wi it ndaw ñi. gëm leen yàlla te góorgóorlu te kenn ku nekk xam ne say waajur xaalal na yoon woo xam ne
boo ci toppee tepp moo gën yuréet bañ a jël li nga xam moo di mbëkk mi wala jaar ci fi nga xam ne moo di ñu koy waxee ci ndànd fay gu yaatu gi mu di désert bi dem bañ lay jàpp sa morom di la jaay ndax loolu defe naa ne dañu koy xeebe ndax ki nit ku ñuul bu demee bay jaay moromam loolu borom der yu weex yi dañu koy xeebe kon nag bañ a yàkkamti tey xaar seen wërsëg yàlla def li nga xam ne moom moo gën kon boog ñi ci loru ñu ngi leen di massaw ñi ci sànku ñu ngi defal seen i waajur kon boog yàlla na yem foofu te réew mi gën a jëm ca la nga xam moo di kanam waaye nag adduna day jarul leen ni na adduna du kër. adduna jarul sopp ngir doomu aadama yi la topp nga xàll sa yoon fàtte say mbokk naan fii adduna la waaye ndokk te doo dégg dara ni ku ñu saañ say nopp kon war ngaa xoolaat sa bopp te yemale say bëgg-bëgg xam ne bis di nga mujjee ci sa këru dëgg te sa benn mbokk du la fa fekk di la fëgg lu dul ay jëf yu yàlla bëgg ñi la daan topp di tëgg ñëw ci sa dëj di sëgg te doo am looy bañ ak looy bëgg kon defal lu baax te sax ci dëgg te doo am looy bañ ak looy bëgg kon defal lu baax te sax ci dëgg dafa mel ni dëgg de moo njëkk te moo mujj mooy mujj waaw dëgg mooy njëkk mooy mujj kon lépp looy def rek na ko dëggalal waaw am na ñoo xam jàpp nañu àdduna kër la waaw mooy ñi nga xamante ni rek dañoo ne ci àddina topp seen nafsu di puukare di noos lépp lu ñu am ci alal rek au lieu ñu jëmale ko ci yoon wu baax bi mais dañ koy jëmale ci yoon bi nga xamante ni seen au lieu ñoom ñu noot seen bakkan mais seen bakkan moo leen noot ñoom ci seen bopp maanaam li ñu naan la vie est belle waaw seen gis-gis mooy daal mbir yi daal daa war a bunnaanaat daa war a neex rek gunnaanaat neex lool naat waaw nga ne àdduna jarul sopp ngir doomu aadama yi la topp waaw mooy ndiiraan gi tey bu fekkee yàlla dafa ubbi say buntu xéewal ak wërsëg foofu yàlla moom lim la bëgg a wax foofu mooy nga gersu ñi néew di doole yi waaw mais pas nga topp ñi lay ndiiraan di la tagg lu ne ñu dugg ci yaa ngi dégg ndax da ngaa am balaa ngay xam ne nag ñoom fonkuñu la teguñu la fenn mooy nga dem ba ñàkk kon nag soo amee jéemal gersu ñi nga xamante ne amuñu te nga koy def fi nga xamante ni moo lay mën a may ngërëmal sunu borom nekk sàmbaalaar waaw adduna dafa am lu ñu fi indi de waaw te ñu war a waaj na ma ko waxoon ca ndorteel fañ jëm kon defe naa yàq xaju fi def ko nag toogukaay boo xamee ne ngay daal ne galas yaakaar ne mbir yi daal fii rek nga sax faaw nit ki saa yu yeewoo war nay xalaat boromam xalaat boobu muy xalaat boromam nag bu feesee ci boppam rek moo koy dimbali ba lépp lu muy def rek da ko ciy sédd ba du ci jële lu ñaaw daal moo tax nga ne nga xàll sa yoon fàtte say mbokk naan fi àdduna la waaye ndokk fi àdduna la waaye ndokk xam nga da ngay gis ñu bari ñoo xamante ni tey jii ci dëkk bi ñu ne yaa ngi dégg ñi ngi yor loolu ak loolu waaye seen alal jooju dañ cee fàtte seen mbokk sédduñu leen ci alal ji ñu yor dañ cee fàtte seen mbokk sédduñu leen ci moo tax ñu ne naan nga xàll sa yoon fàtte say mbokk naan fi àdduna la waaye ndokk ñoo lañ ko gisee waaw naan ndokk di def lu leen neex yaa ngi dégg te ci alal jooju ñu am dañ ko bàyyi nañ seen mbokk ñuy sonn yaa ngi dégg ñi leen gën a jege amuñu dimbaliwuñ leen li nga koy def mooy di ko demee ci soirée yi di baatre di def naka sudul noonu te loolu après sa ci yow rek lay retourné mooy nga dem ci xew-xew ba waaw sol lu rafet waaw génn say xaalis bu bari waaw di joxe loolu mooy baatare loolooy baatre waaw ku liggéey nag ba am sa alal ju bari nag wóor na ne bari la nga sa mbokk xewle xanaa nga mën dem teral ko waaw maanaam bokkul de maanaam dimbali ñi amul yaa ngi dégg ak def lu baax bokkul ak baatare bi ni nga koy defee nga baatare ci askan wi waaw say mbokk laata ngay baatare ci xew-xew ba waaw baatare ci xew-xew sax li ci gën mooy nit ki boo koy jox xanaa da nga koo jox ci sutura est-ce que nekkul la ñeen way seen yaram tàng nag ñu daal di buur duñ mën a téye seen bopp jël la ñu war a joxe ko nag waaw loolu am na loolu yëpp am na waaw ku ci ne moom daal loo def moom sa bopp rek waaye boo demee ba amatoo nag waaw fii ci texte bi waaw dina am fu ñu koy waxee boo demee ba yoratoo yaa ngi dégg di nga wéetoog sa bopp di xalaat naan ñan ñoo ma bëgg ak ñan ñoo ma bañ yaa ngi dégg su boobaa ngay xam ne la nga doon def nag toppoon sa nafsu moo la ca xiirtal waaye nekkul def te yàlla tax nekk ca ndaje ma baatare waaw lu jege lu takku génn taalibe yi ne la dañoo bëgg lu ñu reere nga ne leen sori leen ma loolu rafetut looloo fi bari waaw wala nga ñëw sa kër ga sa nijaay jóge fi yor ordonnance am ne la man kat damaa feebar bëggoon lii ak lii nga ne ko xaaral ba nangam kon boog ka war a baatare baatareel waaye ki mënta baatare te wërta baatare bàyyil baatare am déet kon boog ñu daal di jàll fi nga xam ne mooy fi nga ne te doo dégg dara ni ko ñu saañ say nopp waaw mooy da ngay gumba tëxlu waaw yow doo topp lu dul sa nafsu rek nekk ca yaa ngi dégg comme ni nga ko waxee la vie est belle nay neex rek nay neex su boobaa de xam naa ñi lay dar moom dina am dina bari lool ñu dem mam yàgg fa ngay jeexale nga ne ñu la naan topp
di tëgg ñëw ci sa dëj sëgg. waaw mooy comme dañu leen xàmmee de bu ñu ñëwee ci dëj ba xanaa. waaw waaw bu ñu la daan topp di tëgg. di ndiiraan fu ne. buñ ñëwee ci dëj bi dañuy sëgg. maanaam gàccee koy waral. ndax waa ñoo ñàkk ñëw waaye faaw ñëw waaye dañu di ber. waaw noonu lay demee maanaam si boobaa nag doo gis kenn ku dul say mbokk. ñoo lay jege. mbokk alalu yàlla la. waaw. waaw kon war nañ ciy bàyyi xel. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. waaw ndax léeg-léeg dëj am nit ñëw ñu wane la ko ak i mbokkam. ka nga xam ne moo dëddu ndax dana dégg ki nga xam moo di Alaaji Ablaye Mbaye Peex yàlla na ko yàlla may wér bu baax a baax dolli ko ay xéewal mu ne nit day su fekkee faatu na rob ba bari ay nit ka dem daa baax waaye su fekkee ña fa des delsi nañ dégg siggil ndigaale ñam bàyyi ginnaaw dañoo baax. kon léeg-léeg ka dem baax ñi fi des baax waaye soo ca ñëwee am noo jëflante woon ak aji làqu ji dañ lay wala léegi nit ñi sant la gërëm la waaye léeg-léeg nga ñëw fexe rek noo tooge ca nit ñi làqatu de xanaa moo ñëw ñu sëgg. waaw moo ñuy sëgg rek maanaam lañ doon defloo waaja yaa ngi dégg ba tey ji dëddu na loolee gàcce la tey ji bu fekkoon lu baax la da ngay siggi toog ci digg nit ñi te doo ci am benn maanaam complexe loolu la loolu la waaye ñu dem ci baatu wala fii ne nga xàll sa yoon fàtte say mbokk xàll mooy lan xàll mooy ubbi yoon bi rek wane yoon bi yaa ngi dégg boo mooy xàll buñ bëggee wax tëli daal di fàkk ba mu yaatu xàll ko ngir tëli bi mën faa jaar waaw xàll sa yoon xàll da yenn saa yi def naa bu mbooloo bare kii xàll di jaar de bari doole de waaw moom lañ naan xaw ma xajal ma jàll mbaa ma ñaaj xaw ma naan nu ko xale yi waxee sax waaw këru dëgg mooy fan këru dëgg mooy kër gu mujj rek waaw mooy fa ñuy dellu ci yàlla sunu borom ko jëf yëpp di mujj waaw kon nekk na loo xam ku ne war na koo bàyyi xel boobu nag moo la war a xirtal ci toujours looy def rek nga sédd ci sa borom ba doo ko defee ci anam yu ñaaw lu la waay bëgg-bëgg lu la waay sës lu mu metti lu mu tiis bu ñëwee dugal ko fa kenn nangoo dugg ca pax ma defar ba mu jekk wan ko ginnaaw te du rafet ku nekk delluwaat tiit nag këru dëgg googu day ku fa yóbbaalewul la gën day jar naa ñaanal de jar naa ñaanal bu baax te di xam ne moom ku dëdd moom du soxla leen lu dul ay ñaan kon bokk ay jëfam yu baax ñoo ko fa mën a ñu sax ci di ñaanal way làqu yi ñi nga xam ne suñu mbokk tëdd yàlla na leen yàlla yërëm te may ñu gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram waaw fii nga ne ndokk waaw mu ne naan fii àdduna la waaye ndokk mooy lan waaw mooy tampi rek nga ni tampi sama yoon fu mu yam neex kon boog àdduna du kër ku ci nekk na waaj fa mu jëm ngir ëllëg mu terlu fa ndax borom këru faatu kay bi mu koy taalifal nee na ku la jiitu alaxira ëpp la fa ngërëm boo ko fekkee nga naw ko kon boog nañ jàppalante dimbalante yërëmante di bàyyante xel tey waajal fa ñu jëm te ku ci amati omle bàyyi xel say mbokk jëflanteeg ñoom loo am nga bokk ak ñoom ndax nit ñi day neex rek ñu ànd ak yow waaye bu nee laaj tëdd dañaan woowi leen ay mbokkam su duggee bërëb bi nga xam ne kaso la ñu ne ana ay mbokkam su fekkee faatu na ñu ne ana ay mbokkam kon mbokk alalu yàlla la kenn ku nekk na nga fexe nga fonk say mbokk te jëflante lu baax te bañ a puukare te bañ a yàq ndax àdduna kët du kër waaye dund day rafet de waaw dundin dafay rafet xéewal kenn du ko fëkk da ngay yeew bët sëg matal ko sëkk def ci sa dëkk ndax réew mu nar a naat day aw ci yoonu dëgg ngir moytu yoonu ëkk ndax ku nar a fëkk day daanu ci ëkk kon looy jëf na ànd ak teey ngir nga bañ a jëf luy seey ndax allahu mi ngi ànd ak aji muñ kon soo yàqamtee lompoñ nañu delloo xeli ci yàlla balaa ñuy yor jikkoy mala ndax ku yàqamti ànd ak seytaane mu yàqal la ba dootoo gis koo tane bis bu ne nit ki ñaan yàlla koom te saa yu amee fàttey mbokkam ndax talul ludul boppam waaye nit amul ludul mbokkam su dee nit ay garabam kon soo amee bokk koog ñi nga bokkal ngir soo amatul nga mën gis ki nga bokkal ndax nga am ku lay bokkal ndeysaan waaye foofu nga daanale waaye foofu delluwaat fa kon soo amee bokk koog ñi nga bokkal ngir soo amatul nga mën gis ki nga bokkal ndax nga am ku lay bokkal nga ñàkk mu jege la nga am mën na laa sori nga néewle mu bokk koog yow nga xewle mu def ca lam man kon ñooñu daal wax dëgg fa yàlla ngeen baax ndax dund dafay rafet waaw nga tàmbali wax ne xéewal kenn du ko fëkk dañuy yeewu bët sëkk waaw foofu doo fi ñëwaat maanaam xéewal kenn du ko fëkk da ngay yeewu bët sëkk matal ko sëkk def ci sa dëkk waaw loolu mooy lan maanaam comme les blancs ont l'habitude de le dire l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt mooy ëllëg gi daal maanaam ñi nga xam ne ñoo war a baax le dëgg mooy ñi yeewu fajar waaw moo tax ma ni xéewal kenn du ko fëkk maanaam fëkk mooy
sàcc. jël dara jël loo moomul. waaw moo da ngay yeew bët sëkk maa yeewu ca teel. matal ko sëkk boo noppee nag nga def ko ci sa dëkk. waaw foofu li ñuy wax rim da ngaa rime de. waaw ndax fii ne nga xéewal kenn du ko fëkk. waaw nga dellu waxaat ne dañuy. da ngay yeewu bët sëkk. matal ko sëkk def ci sa dëkk. waaw rime loolu de xanaa ay rime suivi la. mooy yoo toftale. waaw. waaw ay rime suivi la moom la tubaab di wax rime suivi. yi toftale la daal ñu ànd. waa léegi nañ dem ci baatu olof yi. laata ñuy gën a xóotal ci waxtaan wi. wax nga fëkk bët sëkk. waaye ne nga fii naat. waaw réew mu nar a naat day aw ci yoonu dëgg. lan mooy naat naat mën nañ ko jël ci tubaab mooy développé. suqaliku. waaw léeg-léeg nga ñëw ci tool bi gis gàncax gi. waaw nee na riis wala tëris nga ne. tool bi de dafa naat. dafa naat. waaw léeg-léeg nga xool nit ne diw de dafa naat. waaw mooy koo xamee ne mi ngi maanaam mi ngi yokku. waaw mi ngi évoluer. mooy naat. waaw am na baat boo waxaat ëkk. waaw ëkk mooy taatu garab maanaam garab buñ ko goree. la cay des loolooy taat ba. loolooy ëkk. léegi nag léeg-léeg ëkk dana nekk ci aw yoon boo fay jaar ñu ne la maytul ëkk wële. ndax boo ko maytuwul te gisoo ko mën na laa faxastal. bu ci say baaraam dalee moom dina metti lool. waaw moo tax fii ñu métaphore daal ne ndax réew mu nar a naat day aw ci yoonu dëgg. ngir maytu yoonu ëkk. ëkk de baaxul ku ko fekk ci yoon war nga koo dajjati. soo ca mënul dara nga mën koo moytu. ku fa jëmit bu dee guddi nga ne ko foofu ngay jaar doom de baaxul. ndax bari na ay ëkk. bari na ay pakk-pakk. waaw nga wax ne fi ci kanam tuuti nga ne ngir nga bañ a jëf luy seey. waaw baatub seey boobu moom. lu tax nga jëfandikoo ko fii. seey maanaam fii damaa métaphore encore. maanaam mi ngi mel ni boo jëlee suukar sotti ko ci ndox. day seey ba jeex tàq. doo fa gisati dara. kon foofu damaa métaphore ne nit looy jëf rek na ànd ak teey ndax boo teeyee di nga mën a jëf loo xamante ne dina mën a am mucc. mais boo ko jëful nag ci anam yu ànd ak teey rek. maanaam jëf joojee du mën a am mucc te su boobaa mooy waral day naax saay. day seey nga demam yàgg nga ne kon soo yàkkamtee lompoñ. lompoñ maanaam mooy ku ay cëram bañ. comme handicapé. être handicap physique. waaw fii tamit dañoo métaphore encore. ne kon soo yàkkamtee lompoñ. ndax yàkkamti boobu moo lay jural la ngay def du mën a am réussite. su boobaa nag da nga naan yàcc ni yasar. yàlla ci yàlla musle. nga demaat ba yàgg ne fii balaa ñu lay yoor jikkoy mala. jikkoy mala mooy nañu delloo xeli ci yàlla. balaa ñu yor jikkoy mala. waaw yor jikkoy mala mooy la. jikkoy mala mooy koo xamante ni lépp lu muy def rek du ci ànd ak xelam. da ci topp nafsoom rek bakkanam. loolu nag moo koy jural. ay toujours ay loraange. ay paq-paq rek. waaw nit bu demee li nga xam ne li ko yàlla mooñaale woon bu demee ba di dindi yenn yi dem ba yor yenn melokaan yi. xanaa loolu mooy tax mu dem ci ba mel jikko jëg nga xam ne moom la fu mu war a saaga. waaw fu mu war a waxal lu ñaaw wax la ko. lu mu bëgg daal ci dem du ci seet lenn. waaw noonu lay demee nit ki moom bu fekkee lépp ànd na ca xelam rek lépp lu muy def dana ko def ci. fànn yi gën daal. nga ne mu yaxal la. yaxal mooy la. maanaam delluwaat si. waaw fii da nga wax ne fii nga ne. ndax ku yàkkamti ànd ak saytaane. mu yàqal la ba dootoo gis koo tane. yàqal. mu yàqal la. waaw yàqal ak yaxal bokkul. waaw déedéet. waaw lan moo waral saytaane yàqal nit ki. waaw saytaane ndax ku yàkkamti ànd ak saytaane mu yàqal la ba dootoo gis koo tane ndax dañ ne ku yàkkamti ànd ak saytaane yàlla ci yàlla musle. waaw ku teey rek ànd ak yàlla. mu yàqal la ba dootoo tane. ba dootoo gis koo tane. saytaane baaxul de li muy def doomu aadama baaxul. doy na waar de. maanaam da lay réduire à néant. ay pexeem yàlla bu mu sotti. nga dem ba mu yàgg ne bis bu ne. ñaan yàlla koom. koom mooy lan. koom mooy alal. di nit ki fàggu ba am ko. mën caa jariñu loolooy koom. xanaa ci la baatu koom-koom nekk. waaw koom-koom. maanaam wàllu économie. économie. kon boog nañ yàlla defal koom. réew mi am koom. waaw fii de li mu fi wax am na solo lool dund dafay rafet. ndax jàpp naa ne kenn ku nekk bu nekkee ci dunya war na jëflante ak nit ñi loo xamee ne lu rafet la. te tudd nga saytaane te daa mën a yàq. te comme yàqal ku ne bu noppee ci yow soo moytuwul dootul baax. dëgg la waaw kon bu fekkee yaa ngi tënk ana lan ngay dénk mbokk yi ci loolu nga xam ne mooy dund dafay rafet. waaw li may wax mooy dundin dafay rafet ndax nit ki moom bu nekkee ci àddina dafa war a xam li ko fi indi. waaw comme lépp lu muy def rek war na ko teg ci yoon jéem a ubbi xelam bu baax ngir lépp lu muy def rek mu mën a am réussite. mais bu ko deful rek day dund safaan wa. te safaan wa mën na koo jural loo xamante ni ëllëg da koy indil ay rëccu. xanaa saytaane lim pexe ba nga xam ne nag ñenn ñi mën na leen moo waral jamono jurëb. waaw yenn góor yaa ngi njaaloo te du leen tiis ndax dañu cee dem ba ës lépp rek foog ni dunyaa du jeex ndax dëkkee topp lu neex
bés dina ñëw nga takk jabar sa ngóora ne lasar nga gàddu bàqaar far daa di am naqar rëccu fekk jëf wees sa jabar ne mes ndax boroom kër bu yées góor su xamee ci jigéen li ko war a ump dootul fëggati bunt kon ku ko jox sa bopp xamal na yaa ko def sa bopp kon yow sama jigéen tëjal sa bunt ngir li nga yor doon li ñu ump yow jigéen ji taaru mooy tul ki la gis di waaru ndax di jaayu ak a tiitaru dina tax góor bu ne di la sóoru te bis dina ñëw nga sóobu góor bu wëyu boodul wóolu nga bëgg a yooru mu daal di ñooru nga mujjee loru sa àdduna nuuru nga daal di dëddu nguuru oho sa àdduna nuuru nga daal di dëddu nguuru waaw jamono ju rëb liñ ci wax ne doy na waar ndax wax nga ceeg xale bu góor bi waaw wax nga ceeg xale bu jigéen bi wax nga ceeg jongama ju taaru waaw ñoom seen mbir doy na waar de doy na waar boo xoolee dama leen a boole ñoom ñëpp ci benn fànn ndax loolu moom moo leen constitué daal waaw jamono ji rëb na jaxasoo na comme ni nga koy waxee rek jigéen moom bu tollee ci digg ndawam danaa nu ma neex laay doxee nu ma neex laay waxee na ko ki ne laam woye woon waaw ñu koy nuyu lu bari waaw loolu nag mooy waral yow da ngay yaakaar ni comme fougue de jeunesse bi rek da ngay yaakaar ni yow kenn waru laa mën a xel semence doon daanu nga mën koo nga téegu sa loxo dëgg la waaw fii dafa mel ni wax nga xale bu góor bi nga xam amagul xale bu góor bu baax comme xale bu góor bi amul soxna moom it war naa bàyyi xel bu baax ni ëllëg dafa war a nekk responsable doon père de famille waaw am na foo waxee nga ne fii bés dina ñëw nga takk jabar sa ngóor a ne lasar nga gàddu bàkkaar far daa di am naqar waaw lasar moom doy na waar lasar moom waaw lu ne menteg ni melen loo xamante lasar mooy maanaam loo xam ne fu mel ni élastique gu dëgër waaw dem ba mu yàgg mu bàyyeeku ne laaj ne lasar waaw loolu yàlla na ci yàlla musle subaa xanaa soxna day takk ay bagage am ñibbi këram man nga ne ko nga gàddu bàkkaar loolu tey naa bàyyi balaa ma sama ndax àq la daal àq la àq la waaw fii tamit nga ne sa jabar ne mes waaw bu ñëwee ci baatu olof yi ci biir fii wax nga tiis mooy fi nga tàmbalee nga ne yenn góor yaa ngi njaaloo te du leen tiis tiis mooy lan tiis maanaam du leen def dara du leen metti duñ yéeg dara daal baatub ës maanaam loo xamante ne dafa dem ba kenn mënut nit ki daal ëpp na ko doole ba mënatu koo ba di ñaan xale bi da nga koy jitt ba sonn waaye boo dóor dafa ës dafa ës dër kiis genre fii nga ne ump mooy lan mooy ma ni góor su xamee ci jigéen li ko war a dootul fëggati bunt dootu ko jaral maanaam daal waaw moo tax ma ni kon góor su xamee ci jigéen li ko war a dootul fëggati bunt kon ku ko jox sa bopp xamal ne yaa ko def sa bopp kon yow sama jigéen tëjal sa bunt ngir li nga yor doon li ñu ndax dañu naan maanaam jigéen moom góor moom bu xasee ba découvrir ku jigéen ki rek dootul takk mukk kon da ngaa war a fexe yow ci jigéen ki nga am sa fulaay fayda def lépp loo mën rek ba doo jaay sa ngor ngir bu ëllëgee yenn saa ay àndandoo yu bon mooy waral ñu sànk la waaw loolu mooy influence bi rek mooy ay àndandoo yu bon mën naa tax naïveté tamit mën naa tax lu say morom am nga bëgg ko am waaw gis nañ ne de yoo ñuy limboo de moom karaw googu tax na xale jigéen ñi day dugg ci lu ne waaw bari na de mooy cheveux naturel yeeg bëgg xees ak wala bëgg yëre bu rafet daal di rafet ko juróom-benn fukki junni léeg-léeg seen ko ndoxum kër ñu coupé ko waaw doy na waar mënoo jënd saakoob ceeb waaw jëru nga jaay ko yenn saa jox sa papa wala sa yaay doy na waar de moo gën de defe naa moo gën de waaw fii nga wax bu fi ñuy daanele nga ne moytul ku la gis di waaru waaw ma ne moytul ku la gis di waaru ndax di jaayu ak a tiitaru dina tax góor bu ne di la sóoru maanaam yenn saa yi su soxna si jàppee gàttale tànkam toog ci kër waajuram yem ci kuddu ñu ros ko yof ko ci gayet gaa yi duñ ko gis ba koy sóoru noonu la demee waaye fekkee nag moom moo ñëw li ñu def nag jaay leen li ñuy wax jaay leen neex ni ko nañ ma baal ci kàddu gi maanaam aajeeru leen daa woon leen boppam waaw gaa yi dañ ko te góor moom góor rek la mën a doon waaw noonu la fa demee kon daanaki am na fooy jeexale nga ne nga bëgg a yooru mu daal di ñooru loolu mooy dama ne te bis dina ñëw nga sóobu góor bu wëyu boodul wóolu nga bëgg a yooru mu daal di ñooru nga mujjee loru sa àddina nuuru nga daal di dëddu nguuru loolu ma ci teg dara foofu dafa mel ni jamono ju rëb kenn ku ci nekk na ci xolaat boppam tey def ndànk bu dee ndaw la loo xamee ne njege maarawul nekk jànq na dégg li nga xam ne ñu ngi ko koy wax mu bañ a fatt ay noppam moytu damay faral di wax ne koo taseel bëgg ko na waral loraange nit balaa nga naan ko nopp naa la ngeen di jëf na fekk nga xam ko waaye gisante tey nobante tey ànd tey day waral rek réccu di ci am toog te kër ga bañ fekk la fa bëgg la wala ñu ràññee la xool la ñëw taamu la
kon defe naa ne jamono jërëp mi ngi noonu li ñu cëralewul jeex na Mouhamed Rassoul Dia kon ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokk yi. waaw Abdoulaye Morone maa ngi lay gërëm di la sant ci dalal bi nga ma dalal waaw wax dëgg fa yàlla di la ñaanal yàlla tamit nga am gudd fan ak wér ba liggéey bi ngay dëgmal mu gën a mën a jëm kanam ba ñu bari di si jëriñ parce que jot nañu xam bu baax suñu langue wolof war koo mën a dooleel ci langue nationale yëpp tamit ndax loolu mooy liy jëmale réew kanam waaw ci loolu mënuma delloo micro bi te duma gërëm samay ñaari waajur bu baax di leen ñaanal yàlla bàyyi leen suñu kanam bañ fekkee suñu njëriñ ndax tey nu ma mën a mel ñoom la waaw su ma mënee taxaw fii di wax tamit ñoom la maa ngi leen gërëm bu baax di leen ñaanal bu baax te di ñaanal bépp ñaari waajur te it di profiter de cette occasion di wax bon suñu association bi ma bokk mi Union des Cœurs jublu ci wàllum dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw waaw dañu amal benn don de sang le 14 février waaw au rond-point de la case des Parcelles Assainies di ñaan yàlla ñëpp ñëw ci rek ñu daal di àndandoo dimbali ñi nga xamante ni ñoom amuñu deret te ku nekk soxla nga ko daal ngir mën a suqaliku war nañ ci bàyyi xel bu baax ñu daal di dimbalante waaw teg ci di gërëm ñëpp ñu may seetaan sama waa famille ak ñëpp ñi nga xamante ne ay samay am di jàmm la ñu baax ci man maa ngi gërëm ñëpp di leen sant di wax wasalaam. mbokk yi Mouhamed Rassoul Dia mi ngi noonu fi mu daanelee ñu dellu rek di ñaan dëkk bi xéewal saawaan baawaan fi ñi nga xam ne dañoo tawat nekk ci bërëbu l'hôpital yi yàlla fëgg seen bopp wéral leen ñu nekk ci bërëbu kaso yàlla dénk leen xolu muñ bañ génn ci jàmm ak salaam waaye kër gi di DTV rawatina jotaay taalif ñi nga xam ne tey ñoo ciy ñëwoon taxawu ko ci wàllu caméra ki nga xam ne moo di Issa Touré ak Alioune Badara Bari waaye ci wàllu réalisation Mame Cécile ci montage bi Codé Ndoye waaye Fama Badji ñu lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi ci liggéey bi waaye Mansour jërëjëf ak kilifa yi nga xam ne wóolu nañ la dénk lool kon bokk DTV jëm ca kanam doonaa kon mën kon amaa kon yoraa kon nekkaa kon buur laawu jéggal ñu lépp loo xam ne juum nañ ko doolu ñooy xéewal kon boog jàmm ak jàmm Mouhamed Rassoul sant nañ la gërëm nañ la jërëjëf